dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News samedi tey jii ñaar fukki fan weeru janvier atum 2024 yéene kaay yu bari ñu nga xëy ci duma yu métti yi sunu gayndey duma gayndey Cameroun yi démb waaye journal bu mel ni Sud Quotidien ma nga ca conseil constitutionnel di ñu fàttali ni samedi tey jii it la ñuy xaar ñu fësal listu candidat yi war a bokk ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal yéene kaay bi ne ñépp conseil constitutionnel la ñuy déglu le regard it loola la gis fësal ko ci xëtam gu njëkk mu ànd ak nataalu Mamadou Badio Camara njiital conseil constitutionnel mooma yéene kaay bi ne tey jii la war a fësal listub candidat yi war a bokk ci élection présidentielle bi listub ñaar fukki candidat ak benn yenu fësaloon àjjuma jële ñu weesu yéene kaay bi nee na mën naa yokk mën naa wàññeeku ndax ci diggante ji ay coow jib na fi mu di ay recours ay dabu yu nu def ci candidature Karim Wade Cheikh Tidiane Dièye ak Bassirou Diomaye Faye ngir ñu gàntal yooyele candidature dogalub conseil constitutionnel ca moomale mbirit yéene kaay bi nee na ñépp ñaan di ko xaar conseil constitutionnel mooma ñéppi xaar nag F24 ma ngay sàkku ca moom ca Vox Populi mu daal di taxawee ay responsabilité am xool li muy àtte ba mu nar a àtte tey ak dogal ya muy joxe na ca xool boromam xool ci taarix te moytu la xewoon Comore Mamadou Mbodj coordonnateur F24 di fàttali juróom-ñaari sage yooye ne askan wépp ñoom la ñuy déglu te soxlatunu bakkan yu rot ndax élection Mamadou Mbodj di fàttali ni ba processus électoral bi dooree ba tey ak coow la ca ne ñoom noppi wunoo wax ne fitna mën naa judd ci lii loola lépp nag conseil constitutionnel la ko mën a faj tey mu jeex coow loola fi jot a am tiitaange léeg lépp lu ca aju moo waral professeur Babacar Gueye constitutionnaliste ca l'Observateur naan dialogue moom foog mu am processus électoral bi faaw ñu toog waxtaane ko ngir mucc ci lu ñuy ragal bésub tey jii di bés bu ànd ak tiitaange ci ñenn ñi ndax yéene kaay baa ngay fàttali ni tey jii la conseil constitutionnel war a joxe listub candidat yi war a bokk ci élection présidentielle bi waaye itam lijjanti recours yaak réclamation ya Ousseynou Ly bokk ci cabinet bu Ousmane Sonko di fàttali ci yéene kaay yu bari 24 heures bokk na ci ne Ousmane Sonko bu conseil constitutionnel àttee dëgg rek dafay doon candidat ci élection bi moom Ousseynou Ly ma ngay sàkku ca conseil constitutionnel moom ak juróom-ñaari sagem ya ñu yëkkati Sénégal ni ko sunu gayndey football yi defee démb ci Abidjan càkkute fu Ousseynou Ly biral ci la tribune jëm ci conseil constitutionnel ak juróom-ñaari sage ca boobale bi yéenekaay Aminata Touré ngay tontu ak a tegaat ca àndam mu Njaay Cissé gannaaw kàddu yim yëkkati ci bataaxal bi ñu kar ci parrainage yu yóot président Macky Sall Aminata Touré ñamu àndal sax l'informateur di ñu xamal ne demoon nanu ci Serigne Mountakha Mbacké ngir jooytu fa coowal parrainage yi waaye yéenekaay bi ne Serigne Mountakha dafa lànk dugg ca moomale coow booba jamono libération mel ni ku naan ñu coowal Colline Faye fayagul ndax moom doomi France ji gannaaw bañ ko génnee kaso génnee ko réewum Sénégal ba mu ñibbee ca France Juan Branco la dajeel ñu ànd def ab vidéo wax ca lu baree bari Colline Faye rawatina moom mi dellu si ca nañ ko tëjee woon na mu nekkee woon ca kaso baak la mu fa gis te wax ko libération am na lum ñu ca yeggee mooy askan wi bàyyi wuñu Ousmane Sonko moom Colline Faye mu ne bam newee ca kaso ba la ko gënoon a yéem gënoon a tooyal xolam mooy patriote yeeg taxawaay bi ñu am ak gëm-gëm bi ñu wéy di am ci Ousmane Sonko Colline Faye ca source a di nettali ñaari weer ya mu def ca kaso camp pénal mu ni def na fa lu ëpp weer matlab benn nit bam yoroon moom ak geneen jigéen gu war na lor ñoo ko doon bokk Dakar Presse woowale waxtu dinu yeggee ab rapport comité pour la protection des journalistes ñu ni Sénégal li mu teg loxo journaliste ci at mi nu génn ëpp na ba yegg ci lool daanaka ci réew yi jiitu ca moomale njombe la bokk Dakar Presse lim juróomi réew yi Afrique yu boobale rapport joxoñ ne ñoo dàkk tëj ak a bundu xatal ay taskatu xibaar woowale waxtu ca l'informateur forum civil a ngay joxoñ tekkaaralu jëwriñ ñu dénk gaf ak réew mi Mouhamadou Moustapha Ba ci orug Sabadola bi yéenikaay bi ne loolaa waral forum civil téere ji OFNAC kalaame ji famille mbir mu teey xelam lool ca 24 heures Birahim Seck di wax la waral ñu dem ca OFNAC kalaame ji fa la teey seen xel yéenekaay bi ne bokk na ci téeméer ak ñaar fukki milliards ak téeméer ak juróom fukki milliards ya Barrick Gold ak SGO damm ci seeni poste tribune ne loola forum civil di joxoñ di téeméeri milliards ak ñaar fukk ak téeméeri milliards ak juróom fukk yi Barrick Gold ak SGO def ci seeni poche Birahim Seck ak ñamu àndal danoo njortu ne état leen ko baal loolaa waral ñu dem kalaame ji yëfee ca kanam OFNAC waxtu woowa la ñu libération di xamal ne gazub GTA bi jamono dañu waxoon ne ca lañ koy exploité dàqati nanu ko muy beneen report yéenekaay bi ne bu mer lool Sénégal ak Mauritanie Sénégal ak Cameroun seen jongante ba démb ca Coupe d'Afrique des Nations bay am ca Abidjan yéenekaay yu bari dellusiwaat nañ ci Vox Populi ne gaynde dëgg ya daal qualifié nañu 8e de finale te mooy gaynde yu Sénégal Sadio Mané ak ñamu àndal defaluñu teraanga benn yoon waa Cameroun ndax duma yu mitti lañ leen duma ñetti bal ci benn yañ leen dóor source a nee na tax nañu fomp li fi Cameroun rëddoon te mooy fu mu dajeek ñun dumanu Le Soleil ne njat dëgg kay
la sunu gayndey def gayndey Cameroun. Laas ne attaque ba ca boppam moo àndoon ak doole. L'info ne doole joojaa waral ñu jat ñi jàpp ne kenn mënu leen a jat muy lion indomptable yu Cameroun. 24 heures ne sunu gayndey kay ñoom dañoo ñëw rek tari. L'observateur gis ni ki tari dëgg kay mooy Ismaïla Sarr. journal bi ne dugal na but paas na bal bu dugg mooy it homme du match. yéenekaay bi ne sunu attaquant yi yépp daanaka ñoo yeewu. Pape Gueye it def na jaloore waaye ki def jaloore dëgg l'observateur a ngi mel ni ku naan mooy Aliou Cissé ndax ay leçon technico-tactique la jox waa Cameroun démb tegal leen luñ xaarul woon ñëw duma leen duma yu metti. Walf Quotidien ne lii lépp a waral nag fanweeri at ak ñeent yi nu Cameroun doon toroxal ñu fomp ko bam set. Bés bi le jour naan ku nekk sa 19 janvier Cameroun na daan aye waaye na xam ni fegal na tey ñun ñii ñoo ayee. Enquête ne moo taxit def nañ démonstration de force wone sunu doole dëgg 3-1 yiñ dóor Cameroun nag Ismaïla Sarr ca booba lépp yéenekaay ma nga naan la ko waral mooy lépp lan joxe on a tout donné desalun dara ndam dong nu fi indi woon te am nañ ko. Stade ne bu weesoo ndam loola it sunu gayndey qualifié nañ ca 8e de finale waaye Aliou Cissé nga naan dese nañu juróomi match yu ñu war a jongante kon nan bàyyi xel ci li ci sunu kanam. Modou Lo gannaaw jongante mi ànd ak ndam dem na ca bitim réew faju ji ndax métitu mbagam mbaa yeewu waaye ku ko jege lool ma ngay leeral ca sunu lamb mi nu ko yeggee ne métit booba yeewu na la taam muy bëreeg sax Ama Baldé juróomi fanweeru novembre bi nu weesu waaye bëggoon a wàccoog wareefam moo taxoon Modou Lo ànd ak moomale métit bëre combat yam digaale woon yépp gannaaw kenn mënta wax lépp ñun fii lañuy yem ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje altine inshallah. AGT News.